xamante ni bii moom ngeen nar a am nga xam ne Sénégal moom gars yi dañ wax dëgg fa yàlla lii moom jaadu nee nañ am na ñu ne sax war ngeen am oto mais bu 3 millions am na ñu ne war ngeen am oto bu 15 millions ñenn ñi suñ cat sax dégg naa ko mu ne boo 15 millions sax mën na nekk waaye oto yi 15 millions la dégg naa ko mu wax 15 mais bu ma xanaa 15 sax tamit waaye daal 50 millions daal gars yi loolu la yor léegi yow oto yi yow la moo ci suppose waaw léegi oto yi nag man amaguma ci benn confirmation nag dama koy wax fii ci njëg wala dara dégg naa ko rek comme ñëpp dégg ko waaw parce que bi muy jóg fekkuma ci wanuñu la oto wanuñu ma oto te xawma ci dara lu bari en tout cas mais xam naa ne am na ndax gis naa suñu président assemblée nationale wax ci waaw donte El Malick moom dafa yàgg a nekk ab leader boo xam ne moo nekkoon porte parole Pastef nag lim yanu ci coow ku mënoon a porter parole am di engagé wu di leeral lépp suñu la dénkee président assemblée nationale moo tax mu continuer porter parole assemblée nationale ba ñëwal boppam waxal ko boppam penc mi li ci désaccord yi ci am mu ñëwaat leeral mais su ko neexoon du ko def kon loolu moom dafa nekk ab leader boo xam ne maanaam bu loo neex ñëwee da koy bokk ak nit ñi mais bu demee ba risque am tamit du dem taxaw ci gannaaw moo taxoon mu ne c'est l'assume parce que nit la koo xam ne dafa yàgg a assumé maanaam du tey la njëkk a assumé moom yàgg na ci takkoon na fii la mu tànk comme bu maajoor bi xaw ma mi ngi xëy di sar sem dit xam naa ne waaye tréewul maanaam taxaw assumé la def xeex bañ jël góor gi kon kooku mënta def lu dul assumé El Malick waaye léegi nag li am mooy ndax damay bu ma amoon sañoon sax temps bu xaw a tuut bari laay am mais naa ko tënkal parce que temps amul mooy ñu bëree bëri dañoo ñëw yem ci oto 50 millions waaw lu jiitu loolu mooy débat bi man damaa jàpp ne ni ñu ko posé moo baaxul nan lañ ko waroon posé mooy dañoo wax ne askan wi dañoo sonn dëkk bi amul dara ngeen jël xaalis di jënd ay oto 50 millions waaw mais xaalis bi fan lañ ko jëlee waaw keesu Sénégal lañ ko jëlee wala ci keesu député xaalis bi ci sunu poos la jógee seen poos waaw sunu poos la jógee waaw maanaam nekkut loo xam ne dañoo dem wote ab budget pour jël xaalisu sénégalais yi dem jënd ji ko lii déedéet xaalis boobu ñu ngi koy fay député yi depuis ñaari at ñu koy def ci seen poste di yóbbu seeni kër waaw ñu dem ba mu yàgg El Malick ne paas bii ma leen di jox ngeen di ko yóbbu bàyyi naa leen a jox paas léegi damay dajale paas bi jëndal leen ci oto waaw kon député yi ñoo waroon a taxaw naan man sama paas ma gënal ñii ne sa oto ma gënal mais askan wi bu ñu leen ne ñi ngi jël seen xaalis jëluñ seen xaalis loolu lu légal la loo xam ne ñoo ko moom loolu laa ci bëggoon a njëkk a leeral bi ci des mooy defe naa ne tamit député yi moom bu doon tane dañ leen a teg di wate mais léegi dañuy wate ba xam ndax dañ leen di jox 900 000 yi wala dañ leen di jox oto li ëpp ci député yi moom 900 000 lañ jëm man gis naa Thierno Alassane sax mu ne bëggut oto bi man mii di wax ak yow man sama oto bi may dawal man moo gën a seer oto bii ñu may bëgg oto député bii bu fekkee 50 millions lay jar ñaari yoon sax mën na koo gën a seer te damaa ko moom kon kooku boo ma bëggee joxaatub oto man 1 million par weer moo ma ko dàqal mais téréewul du loolu boo ko xoolee ci aspect boobu du loolu dafa am ay xam nga il faut ñu xam ne Macky Sall dafa tooñ assemblée nationale ñetti tooñ mooy bala ko dafa ñëw bi muy falu dafa fekk président assemblée nationale am kër goo xam ne fa lay loosee waaw mu jël kër gi jaay boo ko tooñ la boo ko jaay tooñ na assemblée nationale bi Diomaye ñëwee dafa réparé tooñ googu waaw mu ñëw fekk député yi am lu ñuy wax hôtel de député mooy député ba jóge Fongolimbi Casamance ka jóge Kolda ka jóge Daara Jolof bu ñëwee fanaan foofa xëy dem assemblée muy hôtel de député mu jël hôtel de député jaay makan maan bi Diomaye faloo mu ngi jéem a réparé tooñ googu waaw Macky Sall bi muy falu dafa fekk député yëpp am oto waaw mu gagné législatif 2012 jëndal député yëpp oto waaw gagné législatif 2017 jëndal député yëpp oto waaw ñëw législatif 2022 gagné wut mu tooñ assemblée nationale ne leen du ngeen fi amee oto waaw léegi kon ndax dañuy bàyyi tooñ googu mu continuer di topp député yi wala dañoo war a réparer tooñ ci sénégalais yi laay laaj ndax dañoo war a bàyyi Macky Sall mi nga xam ne daa dem élection amuti député mu ne kon du ngeen am oto yéen xañ ngeen may député ma yéen du ngeen fi amee oto loolu tooñ la wala du tooñ parce que moom député yu am oto la fi fekk bi muy toog Sénégal waaw fekk ko fi député buy dox fekk ko fi député buy dugg Jakarta député buy dawal oto la fekk Sénégal mu xëy xañ leen ko ci jaay dooleem te nag nañ xool bi mu xañee lim def mooy dañoo xañ oto même bu doon jar 50 millions oto
30 millions ak lu mën a jar. waaw Macky Sall dafa ñëw bi mu defee loolu dafa jël ne léegi député bi xañ naa ko oto waaye dama koy jox 900,000 ba noppi nag loolu li ci dañ lay jox 900,000 euro oto de. waaw ñu jox la essence ay boo essence léegi loo koy da nga koy naan boo boolee essence bi boole 900,000 yi lépp ëpp na 1 million par weer. waaw ëpp na ko loolu noonu la ñu doon jox léegi loolu man damaa jàpp ne ak tooñ la gum tooñ assemblée nationale en tant que institution El Malick ñëw di ko réparé na ko ci kër gi ñu jëloon réparé ko ci hôtel bi réparé ko ci oto yi. ok léegi nag oto yi waaw dafa seerul li may wax mooy comme xam nga bu fekkee da ngay romb ab parking rek fekk fab 4x4 ñu ne la 4x4 bi 15 millions lay jar. waaw da nga naa waaw oto 15 millions doyoon na d'accord kooku ci parking la sukkandiku parking auto occasion fa nekk. waaw auto occasion mooy oto boo xam daa accidenté ba noppi ñu defaraat ko indi wala oto bu daw Europe ba pare ñu indi ko. defe naa ne état moom du jënd auto occasion. déedéet. auto occasion état du ko jënd dama lay wax fii ñii di wax nii ñu ci bari xëy na xamuñ oto bu bees. waaw mais oto 0 kilomètre. waaw ku la joxoon 30 millions ne la jëndal ma oto 0 kilomètre doo indi oto bu mën a tenir juróomi at. waaw oto 0 kilomètre bu bees tàq bu am garantie ci boppam daanaka bu moyee juróom fukki bu moyee 50 millions da du doon oto bu mën a def yenn yi loolu moom il faut tamit ñu bari ñu xam loolu leneen li ci des mooy oto yi bi ñu koy jënd xam nga man couloiru assemblée nationale yi xam nga lan lañ fay wax. waaw Macky Sall bu daan jënd oto 165 député la moom 200 oto lay jënd. 200 dem leen xool facture yi ñu daan jëndee oto. 200 oto. waaw. ana yeneen yi. yeneen yi ci des mooy ñi toog ci ginnaaw El Malick noonu. ñaari gaa yooyu. waaw ak bureau bi secrétaire yaak ñëppay am ci oto yi. ku am facture Macky Sall bi mu jëndee oto yële na ko génne dana mat 200 oto ba moo ëpp. ña ca couloir assemblée yi xam nga lu ñuy wax. oh gars yi de moom tey defuñu ni Macky daan def. vraiment 165 maanaam député yi dong lañ jëndaluñ keneen. kon rationalisé nañ foofu. mooy Macky Sall mii ñoom APR yi di wax Abdou Mbow du ko weddi liñ daan jënd ci oto ëpp na 200. bépp secrétaire bu nekk foofu dañ la daan jëndaaleel oto. caissier yi dañ leen di jëndal oto. ñii toog ci yor affaire xaw ma nu mu tudd ci ñaar ñooñu mooy ñoom Timbo ñëpp dañ daan am ci oto yi. ñëpp dañ daan ñëpp bii yoon 165 oto dong lañ jënd. teguñ ci benn. jërëjëf dégg nga. loolu.